dikkati naa la wolof njaay naan wiiri wiiri jaari ndaari turbine yéene kaay ne ma déet wëndeelu ba miir la Idrissa Seck def fi mu ne moom ndaamal Kajoor daal ci muus la nekkoon jàppoon ne moo mën moo ëpp doole waaye nag dafa fàtte ni moo féete mag te sénégalais yi nag fàttew nu dofuñu xam nga Idi dafa yàgg nax yi sénégalais yi fi mu ne nag pikir bee duggatul waxi Idi yi ma ni ñu la gutul sénégalais yi miis nañ ko xam nañ ko ci moom yéene kaayub dee média bi ne ma moo taxit Idrissa Seck daal ay calculam coppet ci bii teg ci bii ni ko rajax moo ko réer na ma rëfa mu ne yéene kaay bi mel ni ku naan man lambaatu leen ko conseil économique social ak environnemental réew mi quotidien ne ma dee tribune ne ko ma yëgli présidentielle 2019 yi ñu génn man ngeen jàpp ne moo doon sànni taaj ay dañu koo jàppale tungoom ko boot ko Bougane Gueye Dany moom la àndaloon Malick Gakou moom la àndaloon yeneen i kàngam dem jàppale ji Idrissa Seck nag mu doon opposant boo xam ne ci ñaareel bi place bi la daal di génnee manoon am lu bari nag bu doon Idi mi desoon na ci opposition bi waaye dafa fàq dem wutali président Macky Sall yóbbaale parti réew mi yóbbaale ay militant jagate aw askanam dem jébbal président Macky Sall tribune ne ma moo taxit gaa yi weddi nañ ko te xam nga réew mi nag kun weddi pare nañ ci yow France te ba muy yóotu réew mi 2019 dafa ni woon nanu seyal conseil économique social ak environnemental moom conseil boobee la ko président Macky Sall xaatimal décret ni que Idi kaay toog nga jiite Idi dem ni faax moo tax tribune yéen a kaay naan man Idrissa Seck dafa jógee nag ci ku jiite parti politique soppeeku nag ku jiite comédie politique bi ci réew mi moom président Macky Sall nekk ci wiiri boo xam ni maar day taali laaj ba mooy kan mooy nax moromam l'enquête quotidien ne ma xam ngeen ci digg bi fi mu ne day ci débat bi ci politique bi Idrissa Seck mi ngi ci digg bi mi ngi fexe ba débat bi nekk diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko mu dagg Idrissa Seck jéem nekk ñetteelu yoon bi tribune yéen a kaay naan man xanaa ci comédie politique conseil économique social ak environnemental moom tribune yéen a kaay ne ma boo moytul dana ko ñàkk na tàggoo gaay nag ñoo fa toppatul ndaamal Kajoor léegi fa yéen a kaay naan man Idrissa Seck day mi ngi ci guddi gu bër setagul waa bennoo ña nga naan kon acam bugguñu conseil économique social ak environnemental ña ngi koy siis di ko buux yéene kaay bi naan man secrétariat exécutif permanent bu APR ña ngay naqar lu kàddu Idrissa Seck yu ñaaw yi nga xam ne waxtaanu ca coalition bu mu bokk ba noppi tribune ne ko moo ne day moom Idrissa Seck ak président Macky Sall seen bébét mooy jëloon parti réew mi sayel ci biir APR lee fa yéene kaay ne ko amul waa bennoo koy tam bés bi le jour naan ña ngay classe Idi bien bon dàq na candidature bu Idrissa Seck bi direct ni su naan man du Benno Bokk Yaakaar kese fi mu ne ñoo tëggat Idrissa Seck étudiant yi bokk ci parti dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall ña ngay sàkku président Macky Sall yëngu wax ci coowal Idrissa Seck mi ndax Idrissa Seck nag fi mu ne mi ngi attaqué président wel étudiant dëgg moo wóor yi ne président Macky Sall ne pat la ñu bëgg mooy Sall génn wax ndax nag loo ci mënti déggil Sall ci boppam mooy seen candidat taxal candidature am suuf ne bañe bu wadd lii la xale yi ne duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg Saliou Dione ne Idi li mu def tegu ko fenn laa wax te coow li mooy président Macky Sall bu génnul wax régler lii Benno Bokk Yaakaar dina mel ni sabar gu tas pëccëxoo te fi mu ne nag lépp lu leen di tàqale bëgguñu bennoo rek Sud Quotidien mel ni ku naan man Idi day fi mu ne na tàmbalee wàññi ciy baaraamam ndax nag xaru na fa yàllaaxu ëllëgëm ci conseil économique social ak environnemental moom mënta ne gaa yaa ngi koy pousse bien 24 heures naan man jeexalam kay moom Idrissa Seck mi ngi nii ñuy seen waa bureau ba ci boppam naan Idrissa Seck defatul liggéeyam kenn gisatu ko kenn déggatu ko le témoin yéen kaay naan man xam nga dañ ne boo tëbee dal ci xal dese na la weneen tëb loolu nag moo dal fi mu ne Idrissa Seck bu ñu ko rëkkee fee mu daw feneen ñu mokkal ko gaa yi di rukkee ndaamal Kajoor fu ne gannaaw waa Benno Bokk Yaakaar waa conseil économique social ak environnemental lu toll ci fanweer ci conseiller juróom-ñett ci fukk ak ñaar ci ñu bokk ca bureau nee ñu Idi moom na able xam nga Seck moom na dem joxatuñ ko bopp gisatuñ suñ bopp ci liggéey bi daanaka lépp bloqué wu ca boobule conseil Idi daal li gën mooy mu able l'évidence yéene kaay naan maan Idrissa Seck daal dafa suulu woon su leeku na te dekkeem gii ci wàllu politique arrangé wul Amadou Ba le quotidien naan man bennoo tàng na mitti na ña ngay tamanteeg Idrissa Seck ca conseil économique social ak environnemental moom ndaje ma Idrissa Seck woote woon ca bureau ba juróom-ñett si ña ca bokk dañoo lànk ne wuy jiw ñu réew mi quotidien naan man bennoo dañ ne woon ñoo man ñoo ëpp doole yéen kaay bi naan man waaye bile coalition mar day taali ay député yoo xam ne dañoo bëggoon rocci Amadou Mame Diop Ndang dàqee ko nag ci jiital assemblée nationale ba roof fa kan xanaa Abdoulaye Diouf Sarr conseil constitutionnel ci boppam moo sowe Amadou Mame Diop ndeke gaa yaa ngi doon gas si tànkam bien bon te Amadou yëgul ci nul bëggoon fa nag teg Diouf Sarr te naan président Macky Sall nag moo attewul moo tax lii am source a naan man bennoo ci boppam moo neexatul de buñ demee ba Idrissa Seck naan seen dajeeg président Macky Sall dana ko défier ak président de la république nag xamatuma ci lenn critique yéen kaay naan man présidentiel yee neex jiite réew mi saf sap yéen kaay bi ne ma waaye ñi ko nar a jiite ci boppam fi mu ne dafa am jaasi gu tegu ci seen bopp diggante Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall ndax danañ bokk source a ne ma xaw ma Khalifa de waaye Karim Meïssa Wade moom bindoom gi daanaka mook dara bokk juriste bii di Chérif Dame Thiam ci yéen kaay bi naan article L31 bu code
électoral bi dafa ne kun tëj lu ëpp juróomi at mën a too wote te Karim Meïssa Wade juróom benni atu kaso lañ ko tëj ñaara mën a tax mu bokk ci élection yi inscription bi wali moo ñu soppi code électoral wala it ñu amnistie ko Ndiaga Sylla expert électoral ne koo xam ne dañu ne la amatoo sañ-sañ wote ci réew mi ni ko article L29 bu code électoral bi tënkee mën a too bindu ci liste électorale bi xanaa ñu daal di la ciy dugalaat wala it ñu daal di lay amnistie direct news ne ma déglu leen ma mën Karim Meïssa Wade bu leen fàtte dañ ko cee tegal ab amende lu toll ci ñaari téeméer ak fukk ak juróomi million gu doro nekk téeméer ak fanweeri milliards ci sunu koppar lañ ko amende te Karim Meïssa Wade mi amende boobee fayu ko te bés bu nee sarax ci réew mi mën nañ ko defal contrainte par corps amende bi bu ko fayul Karim waxuñu waxu candidat la am déet dañu ne amende bi rek Karim bu ko fayul mënta bokk ci élection ci réew mi ndax bu tegee tànkam ci réew mi mënees na ko tëjaat Karim Meïssa Wade ma ne la candidat la am déet mi ngi ci loxol président Macky Sall direct news ne ma mooy dëgg source ne ma liy dëgg gi moom moo di bindu ci liste électorale bi doxul demul lu toll ci fanweeri junni ci ndaw daanaka ñoo bindu te ci waxtu wi lu ëpp ñetti téeméeri junni ci ndaw bindu woon nañ Walf Quotidien na ñoo yey ndax nag fi mu ne dañuy segg goo xam ni maar day taali segg gi metti na tàng na Tribune yéen kaay naan maan lu mu metti lu mu tàng yóbbu kaso gi ci réew mi daal di koy raw Bassirou Diomaye Faye moom daal dinañ koy tàbbal kaso di ko toppee ñàkk wormaal magistrat diffamation waaye tam wax loo xam ni mën naa yëngal gësam république bi critique yéen kaay ne ma ci atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko juge Amady Diouf ci boppam dootu ko atteeti bàyyi na Tribune yéen kaay naan man beneen coowa ngi de mu di vidéo woo xam ni nii moom Sidi Ahmed Mbaye nee na da ko yoroon ba jaayoon ko fukki million vidéo boobee jàpplu na Sidi Ahmed Mbaye libération yéen kaay ne ma déet dañu koo jàpp déglu ko daal di koy bàyyi moom Sidi Ahmed Mbaye ci boppam nee na masto yor vidéo Ousmane Sonko te xam le ni nag lii da koo créé ngir bëggoon encaissé fukki million Tribune yéen kaay naan man ko teg ren narta neex ndax ginaar a manqué Le Soleil yéen kaay ne ko grippe aviaire bi moom leer na ni mi ngi ci réew mi Tribune ne ko lii nag daal dinay jàpp ginaar yi ba maar day taali libération ne ko kaay ñu waxaat ci ne tuuti yi ñaar ñoo xam ne nag dañoo bindoon ay anoo jàpp nañ leen kenn ki moom nee ñu ka mu doon génnal takkoon ñaari soxna moo ko bàyyi musoo bu woon nag ci yàqu ko yaxeet yóbbu ko ci topp kaa keneen ki moom Thiès la dëkk collaborateur am woon la doon yàq ne dafa amoon sida di jël soxna yi nga xam ne dañoo am borom kër di leen wàll sida googee jàpp nañ leen yéene kaay bi naan man Coro Mandela audition ba yeggul tey lañ koy yeggali l'observateur naan man tey laa lay nittali nag lu waral woolu Coro googee moom Coro Mandela ci boppam nee ñu dafa am ay publication yoo xam ni moo ko doon digle bokk na ci benn producteur bu nekk Sen TV boo xam ne dafa ni woon gaa yi nan ko kaa ndax ab pervers la te lépp ci moom la bàyyeekoo woon ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm dikkat waaw salaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyu di leen ziara waaw mu nekkal ni gën a fas yéene kay taxaw seetlu bi tey mooy waa topp kaa rek xaw ma topp kaa lañ koy xaw ma danañ bàyyi ni xaw yi sutura nit ñi di wilipane nit ñi si réseaux sociaux yi loolu moom baaxul duñ ko rafetlu na yoon def liggéeyam rek mu nekkoon seen taxaw seetlu jaajëf asalaamaaleykum wa rahmatullah